كاتما لدر وبساتنا. soo leen bëggee abonné ci chaîne bii di Thiene Vision damay bës fii ñu bind abonné soo noppee nga teg ci cloche bi ngir nga mën di xam lépp xew ci réew mi ak bitim réew. ñu seete ba seet daal ñu ngi képp koo xam ne daal yaa ngi Sénégal wala di Afrique bu ñu demee ba tudd wàllu freedom fighter koo xam ne xeex na pacifiquement na loolu du am solo xam nga xale yi dafa am solo ñuy jàngal xam na la paix waaw lépp loo xam ne dem na pacifiquement ñu jàngal ko xale yi boo gisee sax ñuy insister ci Martin Luther King c'est parce que moom it mu doon xeex pacifiquement la ko def waaw yëkkatul ay arme gàndeeg yooyu comme ñooñu du ñu jullit dañuy bu ñu xool royukaay jullit la ñuy jël te bu ñu nee Sénégal nag dëgg-dëgg ku fa xeex ngir l'islam samp fa kenn mënu ci tudd te doo tudd Cheikh Ahmadou Bamba loolu nag nañ ci bind ab téere rek ndax xam nañ histoire bi bu baax a baax te su nañ ko ay comme fii ay xale ñoo fi nekk xëy na doo leen jox histoire bi yëpp day gis si ñoom waaw boo liiree livre bi di nga gis ni genre résumé la rek waaw juddoom ay waajuram fa mu jaar ba na mu demee Gabon ak na mu dellu see xale boo koy jàngal yàlla def nañu am expérience jàngal xale da ngay tënk rek waaw points yi gën a am importance mais macha allah xale yi fii dañ ko liir ñoom ñëpp ndeysaan kontaan ci loolu sax xale yi tey jii koo jëfandikoo ni ko wax Cheikh Ahmadou Bamba dañ ko bëgg léegi loolu sama xol sedd mu gis ay xale yoo xam ne ay Nigéria ay Niger nañ ay xale ay naar sax waa Jordan ay Palestine américains yi loolu sax baax na sax góor ak jigéen keroog am na ci koy liir ndeysaan sëñ Mohamed Sow ni ñu ko teg caméra bi moom waa Palestine la xonk weex daal kii ba Cheikh Ahmadou Bamba macha allah donc lii day kéemaan la ndeysaan kéemaan la léegi moom ñoom xam nañu histoire bi léegi xam nañu histoire bi nga doon wax sax xam naa suñu présentation fin d'année ma chaque année bu ñuy graduer dañuy def fii présentation mag parents yi ñëw xam naa bés boobu sax dañuy def histoire Cheikh Ahmadou Bamba xam naa dama ciy tànn ay quelques xale ñu ñëw présenté ko incha allah dañ ko teel a xam waaw kooku kay dañ ko teel a kay moom xam naa fin mai lay doon fin mai lay doon bu defee xale moom naa leen jox date exact yegg na ba ci sëñ bi sëñ Mountakha yegg na ci maa ngi ko yónnee sëñ Ahmed Saloum Dieng sama waay la moom ndeysaan vidéo bi mu yónnee ko sëñ Bass Abdoulaye mu dem ba ci sëñ Mountakha wan ko sëñ Mountakha wan ko ndeysaan waaw kontaan ci loolu rek ko ñor ndeysaan ci loolu ndeysaan macha allah loolu daal suñu xale yi fii suñu tuttànk yi waaw yu mel ni dina yomb ñoom ñu koy liir xam nga tey jii ñu mel ni ñoom Mohamed ak yooyu xëy na boo leen toogoon di leen wax histoire Cheikh Ahmadou Bamba xëy na bu xawee diib tuuti dañuy xaw a réer waaye livre bu mel nii buñ ko liiree nga tënkal ko moom mën naa toog fi waxaat la li non même lépp loo gis sax dafay am kii maanaam jëmbat léegi nag xam nga ñoom bokk ñoom ñun ñoom day kind of curious loolu fii ñu commencé nii buñ demee ba ci demee dinañ la ñëw laajal te waa yow ñu léegi lii commencé di laaj waat di gëstuwaat loolu sax moo ci avantage lan mooy avantage bi nit di ci questionné waaw parce que question boobu boo commencé laaj c'est parce que commencé na la intéressé moom mooy affaire bi ndax damay seetlu bi ma ko joxee lundi sama ñoom moo xam ne comme ñu ngi fi woon bu ma leen ko joxee bi ñu ñëwee ñuy garanti ci ñu leen di yóbbu leen di école ñu koy nettali Fallou naan loolu nan lu mën a nekkee te yorul aar Fallou doomu Babacar ñu ciy werante kii bu expliqué nga xam ni loolu mooy atu bi mooy base bi xam nañ base bi nekk na li ñuy commencé question yi nag commencé di ñëw ci lay ñuy moroom ni kii bi moom lu mu mënti jar maanaam la muy def ci xale bi ci am solo waaw moom suñu école bii moom Al Haq académie am nañ fi lu toll ci 45 élèves ñoom ñëpp bi ñu demee seen kër dañu naan seen parents yi Cheikh Ahmadou Bamba bi ñu xëyee tey di ñëw di ma laaj waaw imam bi Cheikh Ahmadou Bamba suñu doom bi dañ ñoo sonn ci kër bi Cheikh Ahmadou Bamba
alhamdulilah soo leen bëggee abonné ci chaîne bi di Thiene Vision da ngay bës fii ñu bind abonné soo noppee nga teg ci cloche bi ngir ngeen mën di xam lépp xew ci réew mi ak bitim réew.